Assalamu alaykum wa Tieskay. Assalamu alaykum wa Senegal. Wa itam assalamu alaykum wa diaspora bi. Ñi ngi leen di nuyu nak fi ci Tieskay ben dekk ñaari gar. Aéroport ci Ndias te Bless Diagne. Wa itam aérodrome ci base aérienne bu Ties. Ñuy sant nak Yalla bur bi subhanahu wa ta'ala del diko sant del diko sant. Mom mi nga xamne may nañu fekke wallahi alazim ba meuna jakarlo won ak yeen fi ci manufacture sénégalaise des arts décoratifs de Thiès duma tayimuk dilen wax dilen fatali ne beurep bi munuñu fe dugg mukk ci keuru aduna to sun xel demul ci mag mu bax mi mag mi nga xamne dafa yiwon mag mi nga xamne intellectuellement limu liggéey ci Sénégal art bi ak culture bi limu ci liggéey mag mi nga xamne nekkon fi kilifa wa itam suñu larme bi nga xamne nu buñu tuddé nelaw suñu larme bi nga xamne buñu yandoré ñom ño tax mom ma waxon na man mi may sen panque la grande miette man mi may ki nga xamne ma len di kassal kon kay ngeen kay xam ngeen ki may bëgg wax muy kan di ñam ci yalla nga may gan kébé yalla naka yalla yobbu ci aljana firdaws ak képp ko xamne ki rek way dawlu nga wa itam mënunu dugg bir manufacture sénégalaise des arts décoratifs de Thiès itam ta fateliku ñu gor su bax sa ke mi non wa 10e mi non ko ki nga xamone daf leen joxone waccu way muy kan muy Sidi Seck nukoy ñaanal fa mu nek te fu muy liggéey ci Dakar yalla na yalla gëna yok taranga gi gëna yor ku bërseug gi ndax amna ño xamni ñi yalla bu leen joxé taranga dañu daal di xamni ñok ñepp ka bok wa itam damay faral di wax ne buntu bo fa ñëw da ngay fëgg te bo fëggé kan ngay fekk ci buntu ba directeur bu mag bi Alice Diouf Aliou Diouf mi nga xamne mom dafa comprendre né aduna fi mu tollu rému fi mu tollu président de la république di wax li jëm ci mœurs di wax li jëm ci jukkay di wax li jëm ci ciat Aliou Diouf comprendre da no talal loxo nangu ñun itamit suñu loxo ñu ko jox di ko demander partenariat ngir mëna ñëw fi di waxtaan ak yeen lepp lu jëm ci lepp ak lippone fa balla itam di madame mbacke mom itam yaqku ci dara volet communication mu daal koy yaatal daal ñukoy tatagal wa itam nun nak mënono dugg bir manufacture sénégalaise des arts décoratifs té nak nuyu ñu djégji nga xamné bala no ñew daan fekk nu défar bërepp bi bu mu rafet bu gën xolé bërepp bi ni muy yanjé ni mu sété wallahi xamna né président mi lacc sét président mi bëgg sét ci réew mi président mi lacc sét ci réew bu ñëwé fi ci 10e ñew fi ci manufacture sénégalaise des arts décoratifs de Thiès wallahi alazim dina xamné jigen ñi jaraw lak ñom kon mamu sen xari ndjay dikembo ci atuman farasee jeleen teggi sen ndey jeleen li mamu se jeleen may du gi ci dex gi xankel gi ci geej gi fat sey job kulu mbaba may ziaré nak bu baax ki nga xamne moy sama yaay di sama xarit di sama confidente di adja mampen de sar ci carte grand standing bu Thiès way itam di ziar kep ko xamne ki rek yaangi may sop wala yaangi sop emission bi nga xamne ñing ci and ak professeur bu mag bi di Abou Tall nga xamne wallahi alazim ligeyam ken natam le du ko ku ne xamna na ma ngi bay waram al edifice ma and ci ak nak technicien yi ndax limay faral di wax ne xale bu loxom cete mu meuna bok ak mak ma and ak technicien Yaya Bodian ak Aminata Camara kon lebo suma len ne lebon ngeen na ma lippone way itam suma len ne amone na fi ngeen na daana am way daana len di faral di wax ne daana am bo gis dafa fekk mu nek une histoire déjà vécu manam nek lo xamne li ay mamba ci mamat ni ko don dundu ba mu yett ci sama loxo yi man soxna musu jaba xate ngom kon lebo dafa amone ci benn dekk manam benn contrée benn way jo xamne bi nekkon manam baykat di cultivateur wallahi alazim wa dekk ba dal dikay bëgg mu dëgg bëgg wa dekk ba ndax dekk way bu fekke na yow ku am lu ko naqari nga ñew taxaw ku am banex nga ñew taxaw wa itam ku am jafé jafé nga and ka ak mom ba mu sédd guuy wallahi alazim bolé ak mandu bolé ak tabé xam nga né wallahi alazim kum am nonu dang koy bëgg ci sa xol muy ki nga xamné moy masayer nekkon baykat bo xamne bi di cultivateur un grand cultivateur qui était tellement aimé dans la contrée dont il vivait waye nak liñu faral di wax ne jeeg gi ndaw ji nga xamne ñi ngi ci koñ bi nga xamne seen kër ak kër masayer dafa jëllo ma ngay fot
di garu walé nan man day bu dembu don tay wallahi alazim suma wonon deluat goné yalla defat mo ma nekkat goné wallahi azim ku melni ma sayer lay wut gor la go xamné gi goru ñeukenté la ah ma sayer diko dégg wa dëkk bu diko dégg buy fot diko wayento ma sayer xeyna wuti tolam bu nu fatine ma sayer dafa am tol bo xamné bi tolu dugub la wallahi alazim yalla barkel leppam ba nga xamné tol ba bokoy xol ci tundu ba bamu wër ah nga xamné ma sayer tolam mo ca dakh mo ca gëna na gën ca yiw ma sayer da dé jup tol ba rek da dé seen li nga xamné ay babun lañu manam li nga xamné muy ay golo manam ñu na lan ñu na ay singe da dé nek ku na xamna nu mën yaqé nek ca tol ba di buddi di sanni ma sayer na nak leen ma ñew né leen tek ma faru doj da di for xeer wuti leen ba ci yag ma sayer da di xalat dan wa man may kan han man fa la ma yalla tek ba tax ma meuna ñew faagaagal ñi han da di tey xeer ba ca loxo ba da di ne xana du yalla mo leen bind ñi ay golo lañu di ñap ci jabor yalla mo leen bind way tam moma bind waaw bu fekke ne man dama am sama doole am sama katan wara meuna dal seen kaw wa man sunu borom chaque jour ma ngay togn lama yek ak lama yegul da de dak golay na len dak len ñu genn ci tole dem ma sayer da de xolat tolam ba da de xol lañ fa buddi saniko ma sayer da di kay jël da di koy genn ci tol ba liggey lamu warona liggey ci tol ba ba yegal da de depp wuti kërëm ma sayer ñew na ba ci bir kër gi da de seen liñ nane ay xorondom da de jitlé wuti ca fa nga xamna moy tax ba manam grenier ba fa nga xamna fa lañuy denc pep ya muy blé muy mil bi di dugub bi ma sayer da de gis li nga xamna moy xorondom mi ñi ngi jël dugub ji manam pep bi dikay jël dikoy genn ci bir kër gi dikoy duggal seen pax ma sayer da na yow way samba man nak ma sayer sama bësu tay bi yem na ma man dakk na gola yele yegleguma ma ñew fekk li nga xamne mom mo ay xorondom di fourmi ñu ñew di jël sama xaral ma ñew ne len tek ma ñew daldi dem wuti ji dem ronxi manam dem rocci ca matuma ca tal ba jabaram don tal daldi ronxi ben mat bu am safara ñew bëgg leena lak daldi ne deet wa man limay def ndax set nako ñi nga xamne sunu borom subhanahu wa ta'ala de leena bind ni ma bindé ba paré tuddo len intelligence di groupe manam ño xamne ñi fo len fekk ñi ngi liggéey ño xamne ñi fo len fekk ñi ngi and wallahi alazim dom arama bu mel non aduna bi du melni han lepp lu keen bu ki yekete yekete ndo tegando dorando bayendo wa man may kan bamay def lolu ñi nga xamne sunu borom de len sakal sar ñi nga xamne sunu borom mo len bind ba paré ta bu nawet de ñew ci ñom nga koy xamé ndax da ngay daade gis ne ñi ngi jël li nga xamne moy seeni dugub yi nekkon ci biti ñu diko fat wa itam bu nawet bi siité bay jeex da nga leen daade gis ñu genn waat seen dugub bi ak seen ciéb bi diko lal nga xamne nawet ba ngay daw wa man ma sér man luma dal daade fay lo torsu ba daal leena bayyi tibbu daade tibbu lu am doole nak ci loolu dem fekk seen pax ma daal leen ko fay soti ñi nga xamne ñom ñoy fourmi daade mebu waat bu ndank daal dem xorondom mi daal delu ci bën ba ma sayer timis jotna mu julli ba paré xelam na yerne ndegete man tejuma li nga xamne moy neegu ganari muna xaaral ma dem tej ko ba mu ñëwé tej neew ganari la ñëw fekk li nga xamne moy mousmi daade ñëw na ciopet ben ciuj ci ganari daadi and ak mom di dem bu mu dajje ak ma sayer da de ngank ciuj ba da ne fang di xol ma sayer di ka xol ne xara ma ñew da de jël xir bi nga xamne mom lay dakk fas wi wuti musma ba ci yag meuna deet du ko am do ju jek rek def ko lu metti du ko man rek dumako wallahi azim mako man waye ay wallahi ki dumako def dara da di koy dakk nako demal xamna ne ciuj bi de na ba pare ndax ning ka ngankey de na ba pare ma sayer ndekete yo dekkendo bangé xol ndekete yo djeggi ci koñ gi ñi nga xol mu daldi xey suba rek dal na la ilaha illallah ay way ma sayer moy jekru ndekante ma sayer bax ci nit ñi bax ci malay ay buma mënon dello samaay 20 ans ba sey ak ma sayer borom kërëm dal na ñokkat fi mu tok daldi jël mbamam daldi na yelas daldi and ak yoon bi lendeem gi daldi ñew fekk fi nga xamne moy wañu ma sayer ca gannaaw tol ba daldi fay yew mbamam
jek rek da de yox dal na waaw ki ngeen di tag ki ngeen di tatagal ki ngeen di wax na da bax ki ngeen di wax na dafa mandu ki ngeen di wax na dafa yiw kaalam xol sama mbambe mi sacc tak ka fi ci bir gannaaw wañam wi wa dekk ba da ne ñew xol na li doy na war mu na tank yaangi man dal dama jog bëgg dem tole gisuma sama mbam ma diko top ñu fekk ko fi ma seer ne man naka lay amé fas di sacc mbam mu na man da xawma ni da dem ci borom dekk ba da di ne ma seer li ngay manu yeb bi dina la dal ndax nak man may borom dekk bi te dama bëgg sama carte doon ben wa itam sama atté doon ben duma jappal ñi bayyi ñi waaw duma door ñi bayyi ñe ñepp lay masalé boole ben yeb bi te yeb bi dina la dal ndax seer na ta dina tek digna man day wax deug yalla yalla mi ma tim xamna na man jëluma yalla dal la koy sédel yalla dal xamna na man jëluma munuko bu fekke ne jëloko danan la tek lo xamne li bu fekke ne jëloko da ci genn way bu fekke ne ya ko jël itam ah deug ko gis ma sa yar da di ñew ñu ne ko bour da di tek ben genre mbalka bu mat ne ko mbalka mi ngay gis yeurndul ma sa yar yeurndu mbalka mi da di fekk ci ben mbalka ma suuf suñu jaxase ak dugg ma sa yar ne ko li nak mu ni ko dama bëgg bala ñël na nga séparer dugg bi ni suuf si ni ta nak amul tamé do ko tamé dina la sakal ño xamné ñi ño lay garder ño lay surveiller ba nga xamné li ma bëgg da ka def ma sayer tok du joy jan ak mbalkama wa dekk bay joy and ak mom ah ku rombu yem ci na ma sayer li de mérité woko ñi dem ci waji nako waté nga ko djéggal mëna duma ko djéggal mo ko djéggal mo djël sama mbam mëna ko wayé ko ko gis nga sama mbam nga gisé sama mbam rek mëna nga yobbu sama mbam yoy tamit bëgg jam ta xamna ma sayer titeur la ci dekk bi ma sayer xam nga ne li dañ koy ray ndax ma sayer li du ko man jabar janda ni ñepp da dé dem diko xaar diko joyla ba xadi ku nekk da dé wuti sa kër mu dess saxnu sax mu ne saxna sax demal xol xalé yi munuko ay way nijaay dama la munuko demal xol xalé yi nijaay dama munuko nijaay munuko demal xol xalé yi ta baye mag yalla subhanahu wa ta'ala boma baye ak yalla yalla dina la mala aral yalla dina ma sutural yalla dina ma sagal yalla dina ma xol muniko nijaay muna amuniko kon bayina la ak yalla nga def sa xel ni jaay ni yalla subhanahu wa ta'ala bu fekke na sa xol bobu bu ci duggé bopam la cey fekk du ca fekk keneen wa itam bu genné ci biti bopam lay dajel du dajé keneen kon yalla mom dina la xétal muniko yalla kessé yalla don da dé dem ma sayer ni mu togué nonu di joy jeki jeki dadi xol soldari soldari daadi melni ñu nelaw mu daadi jek jek rek daadi seen lu ñuul di watatu ñew mu daadi jogna li lu mu doon ndekata ay xorondom la mu ne wa xorondom mi fa lañ jëm ka jitu ci xorondo nge daadi ñew daadi de ma seer ne ka ma seer da nga def ne lu bax la ñu defal lan ka faté kérok bëgn ñu fekke ci sa saxawa nga bëggoon no taal ba ci ak nga bayinu daadi ñu tibal lu am doole tegal nako suñu pax ma nga def ne lool dañ ka faté doon bëgg nga dem teud ne la nga nelaw bala burset dan separe li nga xamne moy soufsi ak dugub si ma sayer dan man damay genti wala la ñu ko gento de li nga deg lool la ma sayer da de tok ne di len xol ba nelaw bu mu jekki jekki garde yi nga xamne ñom monté ndek dem nañ woyu bour wa dekk ba top ca ñu ñew yeeku nako jogal mu jog da de fekk ñaari bassine dugub ye fetane souf sa fetane wa dekk ba commencé tatchu commencé ko tatagal bour na dede paregul ña lu ci dessati ma sayer lank sa son def nako bour na dede day yomb trop muna muniko gestul nga xol mu gestu muniko gis nga guuy gi muniko waaw muniko gis nga limuy sori sori muniko waaw muniko gis nga domé ci kaw muniko waaw muniko yegal ci kaw nak ta nak do yere boom do yere dara da nga yegg ba ca ndjot bantal nga ca kaw buuy bu fa nekkon nga wacc ko te benn buuy du toj buuy bu toj rek muy sa problème ma sayer na bi mom duma ci genn jabar day joy muniko la mala waxon rek demal jabar itam naka man tam la mala waxon rek bu fekke ne yalla subhanahu wa ta'ala ci sa dënn bi bu ci duggé mom la ci fekk
wa itam buy genn mom lay dajel wallahi yalla mom mo lay taxaw ma sayer kon nak bayina la ak yalla mom itam daldi dem ci len jekki jekki rek mu daldi gis ay golo yu bari di ñew mu ne way yaay golo yi sama xaw lañu jëm man do ngok all bi ken nek fi ay way golo yi daldi aksi dangin becc jitu dik ne ko ma sayer muni ko nam muni ko nun nga dakhant sa tol ga munon nga no xagn munon nga no ray munon nga no blessé defuloko dang nga bayinu dem waye nak di nga xamne tay lu bax lolou nga defon tay la koy fay dade yek ca kaw ba ca ndog doftal ga tegalante ñom ben par ben di passanté li nga xamne moy buy bi diko passanté ba ben tojul ñu daal koy def ci ay saaku ba borom dekk ba yewo daal ci ay yam wad ke ba daal de commencé taccoti commencé tatagati muna dess na ñett la ne ma sayer munena muniko gessu mu gessu mu gis yeuk bo xamne mi manam nak bo xamne bi nak bu ñuul bu soxoro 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 ma ngay kestank ba du kestank buuti ma sayer nu teye ko jeng ko ñenti ponkol teye ko mune bi nak moy sama de bi mom man munuma ko muccu wa dekk bi ñep taxaw nak de setan mune bi nak mom xoma ban wax man dama daan wete ak numay dimbali wet nak ñi nga xamne ñoy xorondam yi dimbali ma way tam ma wete ak ñi nga xamne moy golay ñu dimbali ma way li wa dekk bi da no taxaw du setan borom dekk bi taxaw du setan man li fan la ma yalla jëme ak mom waye nak lima waxo nak subhanahu wa ta'ala yaakaruma kenn ku dul yow nga den ma ci gutta gi ndax dañ ma jiñ te yaana ku nu jiñ bu muñe bayiko sama loxo man yalla subhanahu wa ta'ala nak ko fajal mune ni rek nu daade sen li tax mous ken beug ko ci keur li tax mag ni bu mous duggé ci keur ñu diko dakk mous da fay foyé dox souf te dox souf bu ko maté sax bu dooré genn gi ci souf li nga xamne moy dangar gi wacc mous mu sen mous ma nga xamne mo xexon ganar ga tam baye kaak mom mous mama daade ngank li di dox souf ba mu ñëw ba aksi wa dekk ba yépp daade daw mu jël ko daal di koy sann ki nga xamne moy yëkk bi mu mat yëkk bi dé ki nga xamne mo waxone wax ji te du deug jiñoon ma sayer mom mu ngi tiit ba nga xamne wa dekk bi ñepp daw nañ mom mu taxaw ci la mous ma wuti ko ak dox suuf ba ma sayer naka dedet nit doko top bu mu seus kuy def lu bon doko top wallahi al azim bu la nit dina jaay nan dama xaje wallahi bor ko tonto nako di nga xamne ma la gëna xaje xaje ay bari bayiko mu dem ci la ka balé mous ma dadé daw li nga xamne moy dox suuf ba dem ak mom borom dekk ba naka nak rëcc nga dé way do rëcc kasso ndax lu bon li nga def da nga ko lank yéena won la lay ték kon sama xari amé du livre et de la lecture et du conte muy lépp ak talif ak tosan li li len sen xarit sen yaay sen jigen sen mak sen badjan sen tante sen rak sen jarbat nu len neex tuddé soxna musu jabaxaté ngom andone sék technicien yi nga xamne moy Aminata Camara ak Yaya Boudian bu professeur Tall kon nak ñu ziaré nak bu baax gannaaw ba ñu ndokalé ci at mu bes mi damay faral di wax né année 2020 ku nek wallahi Azim boy jang bëgg nga ñu may la 20 sur 20 kon yalla indil nañu année bu naat képp ko xamné ki yaangi doon liggéey ci 20 dernières années yi wallahi Azim ba dem ba décourager aduna bul décourager yalla ñewna wallahi yalla dina fay ndax at mi ñak jeriñu la kul gay da nga am yalla ñu yalla boole ñu bok ci ñi nga xamne yalla da leen di fay ci 20 sur 20 ñu fekk ko ko aktal kon nak may ziaré nak bu baaxa baaxa baax ak ki nga xamne moy madame sek bu conseil départemental ak agent yépp ak commune maire bi suma né madame sek nak jox ko ci dafa wax lu neex ndax dana yaayam ci beurep bi la nekkon sa yu setan emission bi xelam day dem ci yaayam ndax yaayam manufacture la nekkon kon ñukoy ziaré bu baax suñu yaay joju wa itam di ziaré bu baax sama yaay adja mam penda sar ci quartier grand standing di ziaré bu baax ki nga xamne moy sama borom keur colonel Saliou Ngom wa itam di ziaré bu baax ki nga xamne mom moy tata Marie Samba Diop dekk fi ci 10e wa itam di ziaré bu baaxa baaxa baax sama colonel bu mag bi di Moussa Dieng Sar di chef du service national de l'hygiène Dakar di ziar bu baax
Issa Diawar ak staff bi bép agent d'hygiène buy sol tenue ñi nga xamné retraité nañu ma ngi leen di ziar ñi genn aduna yalla na leen yalla yobbu ci aljina firdaws wa itam di ziar bu baax képp kuy sol tenue militaire paramilitaire wa itam di ziar képp ko xamné ya ngi may bégué xam nga mata xawma la wallahi kilifa aday kilifa tosani ma ngi ziar ñepp bayuma kenn kenn dal ak jam.